بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين مباكي مانجلين دنيو دلين زياري دلين نيان البطاية ديلو دي ساكو سيين نيان كم نينكو يدفي وقت بنك دي نيان الكيبوكو حمنتني وقت بنيو حق مو منكو فيك منجي فيبر ولا منكو فيك تي حد حد ولا منكو فيك سي أي جفة جفة عدنا نينكو ينيان اليالو بور بي مو منجي حمنتني مو موي تيجل جامن بي بيب نطو يالنك يال سنو بورن بي تيجل di ñaan ñi jitt ci kërru dëgg ga yalla leen yalla bur bi jéggal te yalla yërem leen te xaaral leen jannatul firdaws tay nak dañu fassiyene ñew ak yeen traiter leen ben sujet bo xamanteni bari na luñ koy gis bari na luñ koy dégg waye ñu bëgg ko waxtane ngir xam sujet bobu lan mo koy indi ak fumu meuna jeme nit moy lan muy fayanto ci bir couple defante ñi nan ko quelque part ñak meuna muñ la wala ñu ne top sa xol la wala ñu ne sax quelque part ñak mbeugel ga ca war la waye and ak lu meuna xew rek dañ ko bëgg waxtane lan moy waral fayanto ndax dañ nan de lepp lu am lu nek rek amna lu ko waral waye buñu xolé lu ko waral nañu xolit li nga xamanteni moy conséquence yi mu meuna jur waye buñu paré ñu xol naka lañ koy fajé ci lolu ci lañuy jema décortiquer rek fayanto lan moy li nga xamanteni mo koy sabab ci bir couple yi ndax tay di nga gis ay couple yo xamanteni ñu ngi and ñu ngi waxtaan ñu ngi déggo bëggante nañu loolu mais mënu ñoo muñalante sabab bi ci jitu nak moy manque de communication ak manque de compréhension ndax tay bu fekente ni par exemple man sama borom kër bi génn duma taggu amana waxna ba sonu habitude am la xeyna non lañ ko yaré xeyna tam nako xeyna bala may tak loolu mo nekkon habitude légi mu ngi koy def waxna ba sonu nangou ko bayyi man tamit sumay genn duma ko taggu buñu pay dina ñew ci conséquences yi li jëkkeer bi mëna def mu jikko ak yow jigen bi li nga mëna def te dula jik par exemple man de damay nettoyer sama kër bu mu set sama borom kër heure bu duggé lélé mu fekk mu taw lélé mu jëlé suuf sa ak dal yek toyaay beek yépp dox dugg ci bir kër ga takalal ma lépp waxna ba sonu bu ko défé rek sama xol bi day tégu ci plate bi waye nak mënuma ci dara parce que ay détails yu lu sew yo xamanteni des fois day porter ay couple ñuy rayanté di xulo di défanté yo xamanteni tay ben anecdote rek ci dal yoyu nga xamni amna ci ko xamanteni borom kër bi dugg na ci kër gi ak ay dalam dal yi tak rabajo bu mu duggé simi dal yi ndaw si jël dal yi sanni wat ci mbedd ma guerre bi commencé yeen nga mëna xam suite bi ci tégu kon yoyu ay cause la yo xamanteni tay xam nga ni sa soxna li lay bañ téwul dang koy def wala vice versa yow soxna si xam nga ni par exemple sa borom kër bala muy ñew ci kër gi buy wacc da na la téléphoné la diw ma ngi ci yoon wala tollu na fi mom bëgg na bu ñewé fekk ndox mu tang tégué bëgg na budé da fay añ bëgg na añam tégué wala bëgg na amna goñu xam non lañu mel manam dañuy bëgg lépp nga anticiper ko bu ñewé gis ko sen xol set amna ci jigen bo xamni mom farlawul mom dal mom dafa distraireu ba tank borom keur gi dugul rek mom yoy du ko def wa ñu wax ñu waxante ci ñaar ben ñett xeyna ñu xulo ci xeyna ñu jappante ci leg leg borom keur gi waxna ba sonu situation bi regle wul des fois comme ni makoy waxe nga gis ci borom keur bo xamni bu waxe ba son daf lay tong bu joxe moy dafa deugar bop parce que duma deegal suma ko santé du ko def ndaw si tamit sama borom keur toujours fi lamay baye di doxi waxna ba sonu fajuul man tamit damay doxi wa wala bok ñu ngi nekk ci kër gi soit muy ku goor ki wala ku jigen ki kenn mu ngi nekk ci téléphoneam ki ci dess bëgg na wax ak mom ki ci dess tontu ko momit bu yagge mu ne manit na jël sama téléphone sa gis suma wowe duma ko faalé manam defante yu sew sew yoy bu yagge da fay mag ay mbir la yo xamanteni tay may jéglu ay couple yu bari dem nañu ba egg ci ben niveau bi si defante dem ba amatuñu yermande sen digënté ndax yo xamanteni tay buñ koy netali quelque part tellement que amul sens mais amna ay couple yo xamni ñu ngi ci rayanté
ba taxna dañu sentir le besoin ñu war ci wax ñu wara wax ci li nga xamanteni moy defante bobu lan mo koy causer moy baña prêter oreille baña déglu baña déggal waye baña comprendre waye baña am yeg yegu yermandé ak insouciance ci sa borom kër wala sa soxna parce que ñaar ñi di dencianté japp na amul kenn ci ñom ñaar ko xamné tay warna négliger wala mu ñakal faayé li nga xamanteni moy li metti moromam ndax tay bu fekkenteni tay sa borom kër daf la né li neexuma war nga même boudé tam la parce que dañ wax ni tam la go la mais war nga xex ak sa nafs pour bayiko momit la même chose bu ko reprocher dara warna mëna xex ak nafsam pour bayiko mais bu démé nak ba nga xamanteni par exemple li kas nga ko ben yoon kas nga ko ñaar yoon gis nga né nit ki elle fait des efforts mais malgré effort yu mi def yépp elle n'y arrive pas kon la damay wax ni compréhension dafa wara dugg parce que liñuy wax ni nit ki toujours la fay lay am 100% am li nga bëgg lepp mu mel ni nga bëgg lepp tay ku nekk di nga gis ay défaut ci sa borom kër di nga gis ay défaut ci sa soxna mais des fois maturité ak sagesse dafa wara dépasser lepp li nga xamné moy sa yegg yegu xol yoy di ñox ñoxi ba tax nga wara mën di défanté ak sa soxna wala défanté ak sa borom kër té lolu tank démo ba dépasser ko rek tay cause yi mu mëna indi rek moy ay musiba yi tay ken xamul dégay fu mu meuna toll tay te bari na ci ay couple yo xamné vraiment sincèrement bo len déglo ñu dila wax sen ay problème nga xol yi ñuy joté ni ay problème yo xamantani sincèrement boko xolé évaluer ko yo do xam sax lan nga wara wax parce que tellement que dafa nek problème yo xamné yu ñak fayda la amul bop amul gien danaka ay mag rak ñokoy joté diko xulo wala mu ngi nonu ño xamantani xey dañu toll ci fo toll ci âge bobu mais tay couple yi ci bopam ñuy xulo yoyu ñi ñu ngi xulo ay yéré ñi ay dal ñi dama wara génno heureu agn bi heureu réel bi fi nga wara tek balé bi fi nga wara tek pot bi bo duggé ci douche bi dag ma fi défat mom dal yu kenn xamul tay mom la couple di joté té lool buñ ko sayto tay topanté bi ak manque de tolérance bi manque de sagesse bi mais manque de éducation bi daf ci nek parce que dama wax ni gis nga éducation savoir vivre respect ci yu sew sew yoy ñuy xébré daf ci day feñ da fay dem ba nga xamantene tay ji doomu adama bi lepp lo xamni yang koy ñakkal fayda wala lepp lo xamni joxoko gëdëm joxoko akam rek mën na dem tay ba jur ay mbir yo xamni tay dépassé na fa ngeen ko doon foggé kon lu nekk rek nañ ko jox gëdëm jox ko akam tay moytu solution yi moy lan moy ni mako waxe sank waxtaan li metti na la ci nit sa conjoint waxtanal ak mom wax nga ben yon ñaar yon gis nga ni ki de mu ngi bëgg sax mu ngi jiem mu ngi def mais des fois jiem na mënul parce que tamit nañu xamanté deug ku nekk tay amna lo tam lo xamné ku bëgg takaliko ak yow da ngay sonu mais ci jiem bo muy jiem motivé ko ci dé ko won ni gis nga efforam dé koy fatali ke ni ma sha Allah tay mom ni ko défé ni bu ko defé nit ki meuna am yeg yegu sax ak ciawarté ka limu doon def sa mu xép ko mu mën ko doli waye bu ko defé yit bu mënul nek ba sorti wolit ciawit nga meuna am esprit de dépassement meuna deug sa tank ci lolu jaar ci jall ta xamni nit ki du lepp ngay am non la neex fofu ba tay dañuy wax ni muñ comme niñ koy waxé des fois duñu muñ lo nit lu neex liñ lay muñ la moy li nga xamni bo sañol par exemple sa jëkke bu wacce fekk nga balé sa kër fobér ka bamu jék mu tawta ca yoon ba mu dëkk yu dëgg yu kenn xamul bu wacce dina fomp ay dalam ci tap bamu set simmi ko sol charax yang ko fa tégal gaddu dal yi dugg ak mom ba mu tégal lox bu ñëw nga placé ko hein mais nak dans le cas contraire bu né lolu amna exemple rek lay joxé nga mu dem jël sa balé balal bamu set te fompat jël dal ya jël fomp ba nga raxas sa japp sa ñambu ta xamni li la yalla may wax nga ci ba sonu mënu sage amo ci pexé ndax bu la ko sa doom defon tay dang koy muñal ndax xam nga ni xalé la wala xeyna yaayam ya ko wara nettoyer donc quelque part buñ ko jappé nonu rek mën na yomb benen bi tamit moy diirante mbag bi ci biir neegu sey parce que tay bu fekkante ni sa borom kër japp nga ni ki sa kilifa la ma di len laaj ben laaj rek parce que tay japp na ni sa yaay wala sa papa do defante ak mom da japp na ni amul kenn ci ñun ko xamne mëss na daw ci sa xel ba ci sa xalaat ngay jëm di defante ak sa yaay wala di jëm di defante ak sa papa kon bu fekkenta ni tay dem na ba nga xamne sa borom kër
yaangi jëm di defante ak mom rek moy psychologiquement sa bir xel japp ko ni ki sa kilifa la parce que bu fekkon tane yow japp nga ni ki sa kilifa la war na la mëna def lo xamanteni tay kenn sañu lu ko def nga muñ ko kon amna ci detail yo xamanteni do nek diko defante ak mom wala diko topante ak mom ba yabel dug yabel bo xamni tay yow quelque part muy goor muy yow jigen bi do ci récolter des bonnes fruits wa yermande bi sa borom keur won am ci yow dot lu ko yeram parce que da nga koy top bo mu seus vice versa wa ndax tay borom keur bi tam bu fekenteni japp ngeen ki sa soxna la bien vrai que ya ko yidif bien vrai que ya am ci mom autorité mais nga yeram ko nga xol effort yu muy def tay moytu di yeugal xolam ci ben niveau bi bo toñi ngay balu di jéggelu couple bobu amour bi day yok te pour nekkine bi neex da fay yomb mais malheureusement tay luñuy gis li tellement que da ngay lacc ci ban planète lañu nek wala ñi fuñu yaro wala fuñu jangé sey parce que sey tay li nga xamné moy kliftef bi soxena jigen ñi ñen balma mais quelque part ñu ci bari défanté bi ah man buma défé ma def ko sino dama ñak fayda wala sino amo fu lol lolou dafa nek lo xamné dañ ko graver suñu bop yi ba nga xamné tay mu ngi yaq lu bari dañ ko wara dindi parce que c'est pas le cas ndax tay sa wajur do defante ak mom bula defé dang koy muñ bula defé lula neex dang koy muñ bula defé lula nakari dang koy muñ kon bo jappé sa borom kër kliftef go ko yalla jox agna fofu rek lu bari dañ ko mëna gérer benen bi tamit moy li nga xamanteni moy goor ñi lañu yërem jigen ñi nañu yërem jigen ñi ma tay gi ñi wañi ko parce que des fois tellement que goor ñu ci bari autorité bi ñi am ci seen soxna taxna ma tay gi dañ koy jël rek manam diwo ko num len nexé mu nek nak lu metti lo xamanteni tay jigen ñi joy nañ ba sonu mais amuñ ci pexé té comme amuñ ci pexé nak ñomit liñ nane ku neew doole lu muy def rek moy fayonté wala vengeance wala ke ni def na ma dama ko wara def ba taxna dal nañu delosi wat xeli ñu xamné sey du fawkay té japp na ni fexé neexal sa sey mo gën di jëm di yaq sa sey ba nara dund ci xol bu nakari ak frustration ak régler problème yo xamné du mësa régler wu li dal mo nekk lu ñu leen indi lon tay ci fayanto dinañu assalamu alaykum wa rahmatullah ba benen yoon ci benen vidéo.